auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mbàkke Njaay ñoo lay siyaare bu baax di siyaare mbokki taalibe bi yëpp di jéetal ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te wér ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp noonu lañ ko ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi nekk toogaay bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp noonu lañ ko ñaanal sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jëriñu sëñ Daaru Xasan ak mboolem njabootu sëñ Daaru Xasan gépp buñ ko tegee ci loxob sëriñ Mbàkke Njaay moom sëriñ Mbay Faaloo mi nga xam ne moo ko teewal ci jataay bi ak rakkam dana mën a yóbbaale jataay bépp di ziyaara bu baax jëriñu liggéey bi muy Baye Taala Jóob ak mboole ñi nga xam ne ñoo la bokk lépp muy sëñ ma Demba Kàr da jëriñu conseil ñoom Baye Saalu ñëpp ñoo ngi ziyaare ñëpp rawatina mbokki taali bi nga xam ne ñoo leen fekk si ci barab bi tey di rafetlu bu baax jataay bi ak kàddu yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar yëpp te muy kàddu yi soññee ak kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm di ñaan sunu borom mu gàttanuñ ci ndimbalam ak yërmandeem ak tawfeexam daraje sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne moom lañ koy defal xam naa di fas yéene jéem rek kon ni ko mbokki taalibe wax xëy na tuut nañ ci lool wala ñu lot si ndax suñuy jëwriñ lañu àndal ñu fas yéene wax ci seeni tur te ñu gën cee tuuti lool jàpp naa ne kon kàddu yi dana kawe ci ñun lool waaye di wax ci turu Serigne Ousmane rek moom Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moom la sunu borom dogal mu jiite liggéey bu foofee ca Touba Allemagne ak sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañu àndal ku ci mel ne Serigne Khadim Soda Ndiaye tamit secrétaire général bi ak Serigne Fallou Ndiaye mi social bi kon ñu fas yéene wax ci seen tur rek ak mboolem waa Touba Allemagne yëpp ci jamaatu ahibaa yi Seexal Asan di santaal sunu borom bu baax bi mu ñu fekkaloo bis bii ndax bis bi kat jàpp nañ ne même bu dul woon dajee bi nga xam ne moom lañ ci dajeel sax ci liggéeyal sëñ Daaru Asan daf noo war ndax li ci ëmb dafa bari ndax dajeeg mbokk ak mbokk daf cee nekk te loolu sunu borom moo ñu ko digal kon bu doon lool rek jàpp naa ne jar na ñuy dajee at mu jot rawatina nag ñuy ànd nag di liggéeyal sunu jàmbar ju tedd jooy muy sëñ Daaru Xasan te muy jàmbar joo xam ne képp ku ko liggéeyal lu toll ni li dee ci sunu borom araamal na ci yow sawara nag ko sëñ Tuubaa waxe woon kon jàpp naa loolu rek jar na ko ndax fii may wax ak yéen nii bari na ci ñoo xam ne si gisante nañ ci jataay bi ca mën naa ne boo leen lu ëpp ñaar fukki at mi ngi fi mën a ñoom mosu gisantewul ca barab bii moo tax ñu gisante kon loolu rek ak cant la waaye gannaaw loolu ñoo ngi santaat bu baax Serigne Ousmane wax na ne mi ngi santaat mbokki taalibe yi bu baax rawatina magam yu tedd yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Daaru Asan ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxawaay ci liggéey bi ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ taxaw ci mbooleem liggéey yi nga xam ne ñoo weesu woon ceet am na yaakaar ci bu wér ci liggéey suñu kanam noonu rek lees ko fas yéene defee mi ngi ñaan nag yàlla suñu borom mu defal ci ak gàttandoom ba lépp luñ ci yéene rek ñu def ci lu kawe suñu njort gannaaw loolu xam naa di soññaat suñu bopp rek rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo lañ bokkal nekkal Allemagne te nu yaakaar sëñ Daaru Asan di leen fàttaliwaat liggéey bi te xam liggéey bi kat nañu xam ne ñun mooy sunu mat ci liggéey kër sëñ Daaru Asan ndax sunu borom dogal na ñu nekkoon Sénégal daan fa yëngu di fa nekk ba saabu sëriñ bi wootee ndigal ñu tëj suñu place wala ñu bàyyi suñu yitte lépp dem ñaqali sëriñ bi lañu sunu borom di dogal ci sunu wërsëg mu néew mu bari ñu di ko ca def kon bu sunu borom dogalee ñu toxal ab liggéeyukaay ñëw fii ci réew mi di fi yëngu kon jàpp naa ne loolee ñu nekkoon sunu mag ña sunu way jure yaral ña waruñu koo bàyyi mukk di nekk ci leneen kon nañu xam ne ñun sunu liggéey mooy wërsëg wi ni sunu borom di dénk fii ci Europe gi wala ci diaspora bi yëpp laay wax sax loolu rek la ñu mën liggéeyal seen Daaru Asan ndax teewaay ba fàdd na léegi rek la la fa fekk waaye li ci ëpp mën na la fa bañ a fekk kon sa addiya ji nga xam ne moom ngay yëkkati muy 60 euros yi laaj ci kër sëñ Daaru Asan ci année bu jot wala saa bu ndigal ñëwee ñu woote jaayante wala ñu laaj dara ci kër sëñ Daaru Asan jàppal na loolu mooy sa liggéey ci liggéey sëñ Daaru Asan bi ginnaaw sa teewaay mënatu a joti ndax nañu roy mag ña nga xam ne ñoom la suñu borom dogaloon ñu njëkk a wuutu sëñ Daaru Asan ku ci mel ne Serigne Fallou Ndiaye wala Serigne Mbaye Fallou ak mboolem njëkk a wuutu ñëpp ba ñuy egg ci Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Daaru Asan yàlla fi yàgg te wér ak njabootam gi ñoom de mësuñoo desal dara lépp lu mas a jóge ci sëñ Touba wala mu jóge ci sëñ Daaru Asan mësuñu caa des gannaaw seen alal du ko fekke seen jëmm du ko fekke seen doole du ko fekke kon taxawaay booba ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu doon ay ndaw nag ñoom laa gën a waxal sax ndax mag ñoom jàpp nañ ne
li leen waroon def nañ ko xam ne xëy na dañuy mottali rek waaye li leen waroon lépp def nañ ko. kon ñun ndaw ñi nañu xam ne liggéey bii ñun ñoo ko war a gàddu ni ko Sëriñ Muntaxa di waxe liggéey wërta laal suuf ñun ñoo war a gàddu liggéey doxal ko fépp fu ko mag ñi yóbbu woon ñu yóbbu ko fu kawe suñu jot ba bu suñuy doom ñëwee wala suñuy rakk wala suñuy jarbaat ñoom ñu mën a xam ne liggéey bi ko ñun liñ ci man lépp def nañ ko bu ñëwee ñoom ñu mën ko yenu yóbbuwaat ko ndax adduna moom noonu rek lay doxee ba saari taxaw. kon ñoo ngi ci woowaat ñëpp nañu xam ne lépp lu ñu mën di am ci adduna ak lu mu rëy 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 ak lu mu kawe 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 mënuñoo am lu gën a raw liggéeyal Sëriñ Darou Assane ndax moom la ñu Sëriñ Tuubaa booleel. kon fépp feneen fu ñu mën a liggéey fu Sëriñ Darou Assane liggéey boobu dañ ci nax suñu bopp rek waaye mënuñu ci am lenn lu ëpp loolu ndax loolu li jeexal firi na mooy dañoo wax ne kenn ci jamono yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal mag ñi ñu sanc seen dëkk yooyu ngir liggéeyal fa sëriñ bi benn taalibe bu bokkoon ci taalibe maam Thierno Ibra Faty yi bi sëriñ maam Thierno Ibra Faty di doog a sanc Daarul Muxti xëy na sanc ba metti woon na lool benn taalibe jóge ca sanc ba ngir xool fu gën a xumb mu dem fa di liggéeyal sëriñ bi waaye benn bi maam Thierno Ibra Faty dafa woote ba mu ñëw ne ana diw ñu ne ko diw kat léegi dem na mi nga liggéeyal feneen maam Thierno xamal ne ko kat diw dey bu xamoon li ma xam du dem feneen di fa liggéey fii lay toog liggéey fi ndax na xam ne ab añam kat Sëriñ Tuubaa jox na ma ko te du ma ko fekk di ko yiti ca feneen fu mu ko mën a liggéeyal fii la ab añam di nekk. kon ñu ne xam ne Sëriñ Darou Assane lañuy suñu borom booleel moom la ñuy jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira kon nañ xam ne bépp liggéey bu ñu liggéeyal mu baax ak liggéey ba lu mu baax liggéey Sëriñ Darou Assane bi moo ko gën a kawe ci ñun moom lañu war a jiital ci bépp liggéey bu ñuy liggéeyaat bu jàllee nag ba pare leneen lu waaye man ci lu baax fu ñu ko yëkkati rek mën nga jar sa alal ndax lu baax moom lu baax rek la mën a doon waaye nag da ngay jiital fi nga xam ne mooy farata ji ba pare bu jàllee nga doog a teg sunna ndax farata sunna mënta jiitu mukk di ginnaawal farata kon loolu ñoo ngi ci soññ suñu bopp muy ndaw ñi nañu jaayantewaat nañu feddliwaat laxasaay góorgóorluwaat tax xam kër gi fi mu nekk muy liggéey ak jaamu yàlla ak yam fi nga war a yam kon foofu nañ xam ne foofu rek mooy doxin wi nañ roy suñu kilifa yi fi jaaroon roy suñu mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu taxawal liggéey bi Sëriñ Darou Assane ba mu egsi fii tey ndax liggéey bi kat dañu xam ne ndigal la lu bàyyeeko woon ci Sëriñ Darou Assane ndax moo ne woon yéen sama njaboot na ngeen boole seen bopp ba mel na say xar wun takke yetti buum jàpp naa ne yetti buum moom say xar wun ko takke yàq ko du yomb waaye bu ngeen tasaaroo rek tas gi dana yomb kon ndigal Sëriñ Darou Assane waruñu ko desal gannaaw ca lii mooy ndigalam ndigal li nag say xar yi jàpp naa ne mooy jamaahatu ahibaay Seex al Asan bii nga xam ne moo doon liggéey Sëriñ Darou Assane ndax bu ñu doon tànn loo xam ne mën nañu lan mooy Sëriñ Darou Assane nañ jàpp ne jamaahatu ahibaay Seex al Asan mooy liggéey Sëriñ Darou Assane kon ñoo ngi ci soññiwaat suñu bopp bu baax di ci soññiwaat mbokki taalibe bi yëpp rawatina ñu ci diaspora fu ci waaye ma di nekk rawatina ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu bokk nekk Allemagne ñoo ngi leen ci soññ bu baax fu ci waaye mën di jàpp rek na ci jàpp ngir yàlla jëm Sëriñ Darou Assane muy ci poste yi muy ci addiya ji muy lu ñu mën di laaj ndax nañ xam ne 60 euros yi ñuy laaj ci année bu jot mbooleem liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ci kër Sëriñ Darou Assane ak ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi mbooleem 60 euros yooyu yëpp ci lay dugg ndax képp ko xas ba joxe 60 euros ci at mi kat jàppal ne mbooleem liggéey bu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala ñu liggéeyal Sëriñ Darou Assane rek sa addiya dem na ci Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp ku sax ci di ma liggéeyal suñu borom dana faj say aaju àdduna ak alax te dana la dolli ay xéewal ca jàpp naa loolu rek moo tax ñu ñëw fii ci diaspora bi wut ay xéewal kon ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi nag bu matee nañ xam ne ndimbalal sunu borom ak tawfeexi sëriñ bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñu doon waxaloo waaye lépp lu ci dëng rek suñu jëmm ji matadi ak doye di waaye ñoo ngi jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf